ba tey rek mbokk site internet suñu live TV docteur Babacar Diop nag daal dinay génn rek niki tey jii rek xamle ci ab page Twitter am ginnaaw bu mu ne rek force de ni moom ñu fàttali leen moom mooy njiital force démocratique du Sénégal FDS les Guelwaar moom nag ma ngay woo kii di njiital réew mi Macky Sall rek ngir mu reporter dialogue national bi nga xamante ne rek war na koo amal niki tey jii rek wante nag ba tey rek kii di docteur Babacar Diop nag la mu daal di xamle waa rek moo di pays bi réew mi moom jamono ji Macky Sall nekkul ne moom moo ko moom ba tax lu mu ci bëgg a def rek def ko bu nekkee dialogue boobu nag lenn wundu ko lu du def li nga xamante ne nag moom mooy 3e mandat bu yeboo rek na daal di teg ci suuf ca mu teel ma nga xam ne nag mbir mu nu mel ci page Twitter am leneen lu muy waxaat rek moo di ne à part dialogue ndax mënuñoo dialogue boo dëkk boo xamante ne jàmm amul fa te jamono ji nag Sénégal gis nañ ne jàmm amatu fi arrestation yaa ngi fi partout ñëpp loo xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy def rek pour déranger njiital opposition bi di Ousmane Sonko rek Macky Sall ak nguuram nag ñu ngi ciy daal di ba tax nag moom mi nga xamante nag moom mooy Babacar Diop ne na dialogue national moom mënuñ koo def ci réew moo xamante ne jàmm amul fa ba tey rek njiital Guelwaar ma ngay woo bu baax kii di Macky Sall rek ak ki nga xamante ne nag ñoom ñooy force de l'ordre yi ñu jël nag ay défense yoo xamante ne nag dinañ ko def ba indiwaat li nga xamante ne nag moom mooy jàmm ci biir réew ak ci bitim réew bala ngaa def dialogue nag libéré ñi nga xamante ne nag jamono ji ñu ngi leen jël yóbbu leen ndungu siin moom nag loolu la daal di xam ne rek ñenn ci opposants yi ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy militant Pastef yi ñu jël rek xëñ leen jëlt yi nañ leen daal di génnewaat ndax mënuñoo def dialogue boo xamante ne jàmm amul ci boobu le réew ba tey rek ki nga xamante ne moom mooy docteur Babacar Diop nag moo xam ne mbir mu nu mel ki ko xam ne nag di Birahim Thior nekk fi nga xamante ne nag moom mooy bërëbu Sénégal 7 du ñàkk rek dinañ ci